مدادي وأغلامي lu waay néew néew doole sa melokaan yi bu ko xoolee looloo koy soññ ñëpp ma la ñi ma àndal muy waa daara Nooru Muniru ji toog indi seen addiyee ni ñu ko baaxoo defee muy ndimo yi nga xam ne buñ ma saan a toll ci waxtu bi moom la ñuy indi waaye mën naa ne jullit ñëpp ak murit yëpp laay indaale seenu cant ci yow ak seeni ngërëm foo nekk rek nit ñaa ngi lay fuglu ca Lagan Xelkom ba fii fu la fi waay déggit la muy njëkk a def mooy jaajuwaat ndax xam ne ne yoon wii nga teg sa tànk mooy wax Sëñ Tuubaa tegoon tànkam barab bii de sori na lool yoon wi it mel na lu jafe waaye yomb na lool ci ñu doon ñëw ndax ni seen xol nangoo ñëw gi te sa jëmm ji rek Mbàkke moo ko waral
ginnaaw addee ji kàddu cant yooyu rek lañ doon jiital wax ne waa Daaru Nooru Mundirun la àndal ak saalihaat yi nga xam ne mooy doonee Maam Faat Jaxate ñoom ñëpp seenu liggéey mi ngi nii toll ci lu fi waay góorgóorlu ba indi rek sa yërmande la waaye mën nga ko sa bopp waaye ku fi teew rek sëñ Saliou rek a nekk ci xolam bëgg ko lool te ni ma ko daan waxee ñu bari mësuñu koo gis wala ña ko mës a gis tam jaxasoo wuñu moom waaye bëgg googu ñu ko bëgg sa njàmbaar gii Mbàkke moo ñu ciy dimbali ndax bu du woon lii suñuy jëf duñ xam fu ñu koy jëmee te bu yàlla dogalee ñu fàggu ko ba yanu ko egsi ci yow rek moo tere ñu wóor nañu tegee na ci loxoy Sëriñ Tuuba te loolu rek la ñuy sàkku Mbàkke ginnaaw egsi gi nag nahnu al-ayaalu wal ayaalu ajdaru bi an yuqasdu bi xayri yamduru ñoo ngi nii li ñu yanu indi ko ak ñun ñi ko yanu ñoo yem ci yow bagage bi ñu yanu moog suñu jëmm yii ñoo yem ci yow Mbàkke lépp yaa ñu moom kon bàyyee nañ la suñu bopp jébbalaat na suñu bopp di la wax ne ñoo ngi fës yéene rek saa bu dikk yeeg dem yi soree day la ñuy ut rek la waaye buñ ko mënoon am day foo mën a nekk yoonu xarandoom lañ ko def Mbàkke jërëjëf Mbàkke ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom yàggal la fi kon siyaar yi dañ ko bëggoon a def sax ñaare waaye ginnaaw mbooloo mi bariwut waa Nooru Mundirun ñi ngi nii ñoom yàgg nañ fi jamono Sëñ Saliou ba léegi ñu ngi dem ko dikk waa doole Maam Faat Jaxate nga xam ne daaw la ñu tàmbali liggéey bi ñoom itam ñoo fi indi woon daaw liggéey Xelkom bi itam takku nañ ànd ak donge yi def fa waañ woo xam ne dañ doon togg rek di joxe di rub liggéey bi yëpp ginnaaw loolu itam ñu waajaat ngir ñëw ñu ngi ñaan daal Mbàkke suñu borom saxal ñu sa ginnaaw te suñu borom kattanal la ba sa yéene bopp ak sa yéene waajuru tedd wa Sëriñ Saliou yéeneem da nga xam ne ci biir yéene Sëriñ Tuubaa yi nekkoon yal na yàlla mottee lépp ci yow Mbàkke te ñu sax ci sa ginnaaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi sëriñ bi mi ngi leen di delloo am nuyoo di leen delloo ab siyaar di leen masawu ci ñëw gi di wax ne xañ na kàddu yi ma jël ni ma ko waxee rek noonu la demee nee na ngeen jàpp ne fii ngeen ko fekk ak li ngeen ko fi fekk rek mooy li mu nekk nee na ngeen xam ne barab bii ngeen ko fekk doonul woon barab bu mu xam barabu Sëriñ Saaliwu la woon bu mu moomaloon boppam ay at yu yàgg a yàgg mu moomoon ko ci jamono yi nga xam ne daan na dem Saalum ak a dikk ginnaaw bi la ko dénk ku ñuy wax Sëriñ Matar Marème Si mu téyal ko ba am bis moom mii mu dem siyaare ji sëriñ bi ca toolam yi la ci njàpp ndal sëriñ bi di ko tudd suuf si bëgg gim ci bëgg gim ko bëgg ak yéene jim ci am waaye it mel ne ku koy wax ragal na mu génn ci ay loxoom ndax ñàkk gee mën a dem di ko saytu nee na booba moom mi yéeneem akuk taalibeem yóbbee ko rek mu wax sëriñ bi ne ko man day Mbàkke boo ma fa yebalee ma nekkal la fa foofee sëriñ bi yamale fa wax ji waaye diggante bu gàtt mu waxaat ko ne ko waaw bam ne ko man day boo ma fa yebalee ma nekkal la fa sëriñ bi ne ko kon day boo fa demee mu mel ne maa nga fa ginnaaw bi it la ko sëriñ Abdou Lahad gorlu ba mu mel nii ba mu ko gorloo ba mu mel nii sëriñ bi jébbal ko nee na sax ginnaaw ba mu koy wax ne ko sëriñ Abdou Lahad gorlu na ko nee na booba yàgg na ba moom mii jàppatul woon sax li sëñ bi wax dara waaye ba mu ko tuddee sëñ Matar Marème Si rek mu xam ne kon mooy suuf sam ko doon wax ginnaaw booba nag la sëriñ Saliou ak sëriñ Abdou Lahad booloo ànd jox ko suuf si mu nekkal leen fi kon nag na ngeen xam ne coono yii ngeen ñëwee xam na ko bu baax a baax ndax njëlbeenug suuf si day biñ ko joxee tam am yéene nekkal fi ñaari waajuram yooyee di Cheikh Abdou Lahad ak sëriñ Saliou neen na nit daan na jug di dox jëm si fi amulu yoon da ngay laajte rek dëkk boo dem ñu tegtal la beneen dëkk nee na nit sax daan na dox ba ngoon mu dëppaat te du jot a egsi ci barab bi ndax ñàkk koo xam nee na moom mii mi ngi fàttaliku ay yoon yoo xam ne nii ñeent waxtu ci fajar la daan xëyee Touba bu midi jot lay egsi fii ndax naqariw yoon bi waaye nag yéeneem
ak pas-pasum ñaari waajuram yooyu ak yaakaaram moo ko fi bàyyi ba tey jii ngeen fekk ko fi xam na ne jaar ngeen ci coono yu metti ba egsi fii waaye ngeen xam ne kon lool rek ku fi indi lool rek moo ko fi bàyyi coono yi dikk gi nag ak dem gi nee na mi ngi ñaan yàlla ña toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Tabuk fa dem gën a jafe nga xam ne mar la ñu boole ak ñàkk waruwaay ñàkk aw yoon ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba taxawal diine l'islam coono boobee la leen ci fekk mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou mu fekk leen ci siyaar bi beneen bi ci des itam mi ngi ñaan lii fi sunu borom def ci ay peppi ndox ak peppi suuf lu ñu toll ci ay ngërëm yàlla na ko sunu borom dajale joxal ñu ko Serigne Saliou mi nga xam ne moo ñu fi dajale tey ji mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax loolu rek te taas ñu ci barkeem itam moom Serigne Saliou jërëjëf Mbacke yàlla na sunu borom yàggal lool na ñëpp tàllal. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa Daara Nuuru Muniruun ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax foofu waaye mën a nekk ci adduna bi di leen nuyoo ci barab bu tedd bi di Daaru Tansil di benn daara ci daara yi nga xam ne Serigne Cheikh Saliou Mbacké def na ko fii muy daara joo xam ne yaakaar naa ne li ñu wax ci kanam sëriñ bi li sëriñ bi waxal boppam su ngeen ko déggee di ngeen xam ne benn daara la rek bu mel ne daara yi ñu daan dem ci jamonoy Serigne Saliou ba léegi liggéey bi ñu fi indi woon tey it ni ngeen ko gisee mooy liggéeyu tiche yi nga xam ne ci waxtoom la yàlla dogal na sax waxtu wañ ko yéene woon a indi weesu na lu bari la ko waral it mooy wàccaay ak fekk sëriñ bi it dox jëm ci penku bi ba gaaw bi weesu door gi muy door a egsi ak coono bi jàpp ko ba tax mu ñaanoon ñu bàyyi ba tey jii nag li muy xat-xat lépp tëriwut waa Daara Nuuru Muniruun àndoon nañ ci njiitu Serigne Landing ak Muniriyeen yi nga xam ne yëpp gis ngeen leen waaru tiche yi nag tolloon na ci 1955 mètres toll ci 455 kilos muy loo xam ne jàpp naa ne bu ñu xoolee waaru daaw sax wii moo ko ëpp waaye ginnaaw ëpp gi it da caa boole tawféexi Serigne Touba am ci ndax ni ko Serigne bi waxee ne liñ ko joxoon ci ay tiise mu nekk fi moo ko doon daggal donga yi te ku ne xam na ne jamono yii ñu dellu téyeeri réew mépp kenn ku ci ne boo demee da nga ko fekk mu tiim lu jëm si ci daara yi waaye la muy bari bari lépp taxut mu doy ndax fii daje naa fekk joxaane mi nga xam ne kenn la ci téyeer yi nga xam ne ñooy jël si tiise yi wax na ne seen nattub ren mi ngi ci juróom-ñetti junni maanaam 8000 donga lañ war a ñawal te dong bu ci ne ñett complet lañ lay ñawal loolu nag sëriñ bi dafa wax ne lii ñu fi indi ñëw gi mu ñëw ci lay xamee ne lam soxla woon ci lay door a mat loolu nag mooy tawféex yi nga xam ne moom lañ daan sant yàlla naka jekk ci waxtu woo xam ne yóbbu nañu ay jëf dana tombeeg muy bëgg-bëggu sëriñ bi ndax sëriñ bi waxuñu ne dana ko denc bañ war leen a ñawal waaye waxtu wii muy egsee rek dafa fekk téyeer yi toog fi nga xam ne tey jii bu fekkonte ne téyeer yi dañuy fanaani kon tiis yi ñu fi indi tey du fanaan day ànd ak téyeer yi dem ñu ñaw ko kon mooy loo xam ne dañ koo soxla ñëw gi mu ñëwee ci fi ñu ko soxlaa ànd ak matu bëggu sëriñ bi ci ñun loolu xustul xaatima boobu ci nekk ñi ngi ciy rafet njort bu baax a baax a baax a baax kon daal xam naa dañuy wax rek ne li ëpp ci kàddu yi sëriñ bi moom da ngeen ko dégg incha allah wax na barab bii ñu ko fekk méngale na itam sunu dikk ak ña nga xam ne ñoo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa wax ne zalika bi annahum laa yusibuhum samaun wala nasabun daan ne ba ca aaya wa jeex aaya boobu nag boo ko fekkee ci alquran ba ñuy xare Tabuk dafa doon xare bu méttee boo xam ne nii wax nañ ne ci sahaaba yi am na ñoo xam ne dox nañ ba egg ci aw mar boo leen woowoon mënuñoo ñëpp seen gémmiñ ngir wax ndax seen gémmiñ gi dafa kole woon ci seen làmmeñ ndax maru métti ba kiimaan gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ginnaaw bi mu leen yërëmee ba amatul pexe ci ñoom ca la tàllal loxom ba ndox ma tàmbalee génn wan fajaral maa un namir min yadi si takarumi nga xam ne ca loolee lañu naan ca loolee lañu diw seen bopp yi ba mën a dox mettiwaay boobu
am na ci ñooñee la ñuy baax am na ñoo xam ne dem nañ ba ci ginnaaw ñu wëlbati ko dellu ginnaaw ku ne xam ne wa ala salasati lisina xulifu hatta isa daaqan alimul ard bi ma raxubat wa daaqan alayhim anfusum wa sannu an la malja min la ila ilahi ña taxoon yàlla di ko wax ñett ñooñee yonent bi da leen a nawoon am ci ñoom yaakaar waaye tëbuk tax na méttiwaay ba ñu dellu ginnaaw ba alquran mel na sunu borom hatta isa daaqan alimul ard sahaaba yëpp naan ñii lu leen dal ñii wan nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw fa mu gën a méttee yonent baa ngi ci tàngoor wa yonent baa ngi fa gën a sori ñoom ñu wan ko ginnaaw ña nga xam ne nag ñooy ña dëgëroon ba ànd ak yonent bi ñooy ñee la yàlla tagg si dalika bi annahum la yusibuhum samaun wala nasabun wala maqmasatun fi sabilillahi ñooñee la Serigne Cheikh di wax ne dëkk gi ñu dëkk fekk ko fii jëf joojee rek la koy méngaleel te mi ngi ñaan yàlla ci barkeb Serigne Touba mu dugal jëf ji ca jëfi ñooñee loolu nag daanaka jawaab la ci ñaan gi Serigne Saliou waxoon ne nañu dem rek te nuuru mu niirum gii la ko waxoon nañu dem rek fu ma Serigne Touba yóbbu ëllëg day ma ànd fa ak yéen loolu nag rëy na rëy goo xam ne nii jëf ji ñu dabaatal ci fekk sëriñ bi lam mayoon sahaaba booy yooyu bu sëriñ Cheikh ñaanee sunu borom dugal jëf ji ci jëf joojee loolu de mën naa jàpp ne ëllëg fu sëriñ Saliou nekk mën nañ ko fekk du ñu jàpp ne sax nag rëy jëf moo ñu koy tax a may waaye yërmaane ma ñu ko may ndax yërmaane ba tax ñu mën koo jëfal dañoo korkor yi lu bëree bëri ci ñaar dërëm ci ñetti dërëm ci ñeenti dërëm ba mën a am loo xam ne biñ ko indee fii faj na dara ci aajoy sëriñ bi am na koo xam ne day bu ko bëggoon du korkor yi moom day tibb rek dese lu bëree bëri indil sëriñ bi waaye mënu ko kon yërmande ji tax ñu féetewoo liggéey bi loolee la ñuy sant sëriñ Saliou bu baax a baax te xam ne loolu mooy yërmande yàlla ci ñoom loolee nag bi sëriñ Saliou nekkee fii ci zahir da daan wax ne garab la ko jëmbat moo koy suuxat moo koy màggal nit ki la mu nekk ba am la mu amoon bu ko bàyyiwut ab cëram doy yokk waaye di wàññeeku ndax doomu aadama la ak bëggam di yem fenn waaye yàlla yëmut fenn fu la yàlla yóbbu boo ko xebee mu àndale la feneen te lu adduna yàgg doo def baaxuk suñu borom subhanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xayrul bariya muhammadun xayru man yamshi ala xadamin muhammadun xayru man lillahi qad sajada li muy baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko doon xool ci may yàlla moom yonent bi buñ ko doon xool ci may yàlla tollu ci ne wenn fépp suuf ci suuf sépp yonent bi noonu la tuutee ci may yàlla du yonent bee yàlla dafa rëy yonent bi li muy rëy ci ñun ñëpp terewut boo ko doon xayma wenn fépp suuf lay taxawee ci biir suuf sépp ci biir may yàlla kon yàlla dafa rëy sëñ Tuubaa li ko tax a am li mu am mooy daa musta doylu ci boromam musta jàpp ne kenn war na koo jiitu ci boromam wala kenn war na koo gën ndax buñ nee di wa gën ñëpp sëñ Tuubaa ne taxut suñu borom moom lool rek ndax bu saxee ne kii ñu ne moo gën ñëpp moom dong la yàlla am kon yàlla am na fu mu yem noonee la topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxam ji ngeen dégg dallani allahu ala muhammadin wa xaadini muhammadin li samadi ba ba ngay egg ci dallani allahu ala allahi bila taxarrurin wa humuri taqabala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla ne kenn du ma jaar feneen fu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah man yàlla mënoo leen maa jot waaye ku ma bëgg wan ma ko ci yonent bi noo toll ci yonent bi rek ma xam ne man noonu laa toll ci yow ba sëñ Tuubaa toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi xam ne sëñ Tuubaa di seetu ko dara ca la jàpp ci loxoom jublu sunu borom nag lam wali xaada ziran xaaba an xayrihil muhyi lam jëflanteeg yonent bi sëñ Tuubaa ba mu koy jëflanteeg kum sàkku nekku fa xaabat maqaami an si wal baaxil karim bi an abdul qadim allah yarim loolee nag mooy yërmande yàlla ji nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi dund teg sa bët ci jëmmi sëñ Tuubaa mi nga xam ne kenn du moom fu sab cër yem yaa ko fa yemale waaye sëñ Tuubaa yemu fenn asalaamaaleykum wa rahmatullah Yeah.